Ousmane Sonko nak ñu dal di ko fal li nga xamné moy premier ministre gannaaw Bouba Cissé Diomaye Faye dal défé li nga xamné moy prestation de serment ci té wayu njitu rew yu bari ci diwanu Afrique waye tamit gannaaw mu joxanté lengi ak nga xamné moy son excellence le président de la République dal dina fal nak nga xamné moy Ousmane Sonko mu dal di nek premier ministre mom Ousmane Sonko nak dal dina jël cadeau dal di ko ñukkal ci confiance bi nga xamné dal dina ko am ci mom waye nak ci ay cadeau dal dina xamné liguey bi nga xamné mo len di xaar nek na lo xamné dafa daldi a 10 lol waye nañ def sen ken katan ba nga xamné duñu wor li nga xamné moy askan wi lol la Ousmane Sonko daldi wax waye tamit ona askan wi ne liguey bi du Bassirou Diomaye Faye rek waye Sénégal yépp la na kenn ku ne daldi a jappu ne Sénégal sa Sénégal kenn ku ne daldi taxaw ci lolou ngi daldi am Sénégal gu muccu ay waye tamit daldina o ñi nga xamné ñom lañ wara fal ci gouvernement bu yes bi ngir ñu daldi takka yu liguey xamné faluñ len ngir daldi patio rewmu waye liguey lañ len daldi falé waye tamit képp ko xamné faluñ la tamit ci walu nga xamné man nga ko ngir mëna daldi jariñ rewmi ñi ngi la cey daldi o mom Ousmane Sonko daldi na ñukkal li nga xamné moy peuple sénégalais bi nga xamné daldi nañ ciuk taxaw andi li nga xamné moy changement daldi na wax ci ay cadeau né li nga xamné moy rupture ci yi nga xamanteni buñu daldi défé gouvernement bi xam dañ ko daldi gis lolé nak ci la daldi di wax ne faaw rupture dana am mom premier ministre Ousmane Sonko dal dina wo dal ñepp ci liguey ci cadre yu mu dal di yëkëti go 221 la chaîne des leaders merci de vous abonner.